di siyaar waat ñaan leen jàmm yéen a ngi ciy Xibaar TV tey la jeudi 17 octobre 2024 1859 ñëw ci xibaar yi kii nga xam ne mooy Moustapha Dramé yàlla kase condamné nañ ko 200 de prison dont 3 mois ferme maanaam tëj nañ ko ñaari atu kaso yoo xamante ne si 3 mois lay tëdd ñu amande ko nag 2,675,000 francs CFA dommages et intérêts moom Moustapha Dramé tey jii la verdict bi tombé. dafa am ñoo xam ne dañ doon jàppante ci lu jëm ci boolub ceeb ñaari sëy nii nag ñoom dañoo ñëw fekk ñu tibbal benn xale bu ndaw tibbal ko ci benn bool ñoom ñu ne loolu du fi amee maanaam lépp dañ koy boole mu doon benn ki nga xamante ne ci nag moo aay woon moo tibbaloon doomam nag ginnaaw ba nag ab jàppante am ci nag ba ñu gaañ ndaw sax bañ ko gaañee nag yoon nag mujjee naa teg ñaari sëyin yooyu yoon mujj na teg loxo. président Pastef di premier ministre bu Sénégal doon na jàkkaarloo ay militant tey ba ci jiitu nag mi ngi wax ci fële ba nga xam ne moo xew fële ca Bakel jàpp Matam ndimbalu état bi te fas nañ def 8 milliards yoo xamante ne si maanaam dañ koy jàppalee askan wi ci ay dëkkuwaay ci seenu dund gën a ñoŋ maanaam lépp loo xam ne yittewoo nañ ko rek état bi mi ngi ciy taxaw te génn nañ somme boo xam ne mi ngi toll ci 8 milliards Ousmane Sonko moo xam ne loolu ba tey mi ngi wax ci nañu leen jox majorité pour ñu mën a topp yenn ministres yi Ousmane Sonko moom moo xamle loolu mu ne nañ leen jox majorité pour yenn yi nga xamante ne ci maanaam bu ñu amee majorité dañ leen mën a woolu waaw xam naa lam ci jublu mooy ñi nga xam ne ay kii leen ay premier ministre lañ woon ak yenn président yi moom Ousmane Sonko mi ngi woote fële ca Dakar Arena samedi di fa woo ay militants nga xam ne dañ fa mën a dajale xaalis boo xam ne dañ ko mën a campagne nga xam ne ñoom xalaatuñu jël xaalis réew mi di ci campagne nga xam ne moom xaalis bañ bëgg a campagne mooy seen xaalisu bopp ñi ngi woo ministre yeeg DC yeeg ba ci seeni militant ba ci 1000 francs xëy bu ñu ko moom Ousmane Sonko xamle na loolu. groupe bii di groupe E-Media ñoom nag fan yi ñi ngi dund ay jafe-jafe yu tar ba toog nañ juróomi weer yoo xamante ne ci fay ñu salaire kon groupe boobu ñu ngi ci ay jafe-jafe muy groupe E-Media toog nañ juróomi weer yoo xam ne fay ñu salaire syndicat bu fi nekk nag ñoom ñoo ko xam. Gàmbi Adama Barrow moom mooy xam ne élection yi ñuy def ci atum 2026 moom dana ca bokk moom Adama Barrow nee na Gàmbi daal moom limite mandat amu fa da ngay toog ba doyal rek waaw Adama Barrow moom moo xamle loolu. fële ca diwaanu Ngor benn femme lañ fa faat bu am 4 fukki at moom nag dañ ko fekk ci biir appartement am ñu faat ko ay boori 3 heures du matin kenn xamul nag ko ko faat gendarmerie nag ibbi na ci ab enquête waaw ñu ne jigéen ju amoon 4 fukki at la ñu fekk ko ci appartement mu faatu gendarmerie nag ibbi na ci enquête.